أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه يا إمة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعطف بالنظر تأتي لنا بزفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc ci yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñëwaat ci Al Khalifa TV seen mbokk la Khalifa Babacar Kandji su ko defee rek ñu ñëwaat di laayante bi rax suñu mbokk jullit yi su ko defee ñu bëgg a ñëw ci benn wax bu am solo yi nga xamante ne imam Shafii moo ko wax ci wàllu ka nga xamante ne ku am alal ak ku ñàkk ku am alal dayo bi nga koy jox ak ki nga xamante ne ku ñàkk la ni nga koy toroxalee wute boobu mu am si la sa yàlla subhanahu wa taala waxul loolu waaye nag incha allah li ñuy ñëw ni def si texte incha allah commentaire imam Shafi dafa wax ne atasha al ghaniyu fa qaala mimma xawlahu rahima ilahu habibana wa axaana mu ne borom alal dafa tissooli bi mu tisseeloo nag ñi ko wër yëpp fa qaala mimman xawlahu ñi nga xamante ne ñoo ko wër moom borom alal bi ñu nekk rahima ilahu yàlla la yàlla yërëm habibana yow sunu soppe bi wa axaana yow sunu mbokk bi waaw mu ne ñi nga xamante ne ñoo wër ka nga xamante ne mooy borom alal bi mu tissoolee nag ñi ko wër yëpp da nekk rahima ilahu ñaanal ko yàlla yërëm parce que lu tax parce que borom alal la sa warul demee noonu képp koo xamante ne nekkaa na mu tissooli rek loolu war na la si moom danga ko war a nokkeel waaye nag bii borom alal bi tissoolee nag ñu wax loolu ñoom waaye nag bi nga xamante ne aji ñàkk bi mu ñëwee wa atal faqiru bi atsatin fa ata affafu man zallazi bi zukaamihi azana mu ne bi nga xamante ne aji ñàkk bi mu tissoolee nag ñu daldi koy nekk waay man zallazi bi zukaamihi azani mu ne kam moo ni lor ak sojam bi waaw parce que lu tax parce que kooku ñàkk la moo tax waaye nag li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xam nga yàlla xoolul suñu jëmm ji yàlla xoolul suñu taar yàlla xoolul suñuy alal yàlla xoolul dara si ñun yàlla li muy xool mooy lan suñu xol bi rek la yàlla solo si ñun xol bi ndax baax na wala baaxul moo tax bi yàlla subhanahu wa taala di wax ki nga xamante ne moo gën a tedd si moom mooy ki nga xamante ne moo gën a ragal yàlla subhanahu wa taala waaye nag jamono ji ñu toll nii nag doxewul loolu ñoom nit ku am moom la ñuy gën a jox dayoo ka nga xamante ne mooy nit ku ñàkk nit ku am fi nga koy teg su juumee sax du ñemee wax ne dafa juum waaye nit ki nga xamante ne nit ku ñàkk la su defee lu jëf ju baax sax gars yi dañ koy dummoo yi mën ni ko gisul waaye ki nga xamante ne moom aji am la parce que lu tax parce que alal bi mu yor moo ngi siy dimbali ay nit ñeneen ñi am complexe si moom ngir wax ko dëgg bu nekkee si lu dul noonu sax dañ koy ragal wax dëgg parce que alal bi mu am moo tax ñi jéem a tënkaale koo xamante ne ku am ak ku amul moo tax si jamono juñ toll du mën a yem c'est ki nga xamante ne mën na gis mu def tànku ndeen oyof lool wala solo yëre yu oyof mu gën a tedd ki nga xamante ne moo ngi ñëw di sol yëre yu seer dàll yu seer mbaxane yu seer yor portable yu seer waaye ki nga xamante ne moom aji ñàkk la moom portable yi mu yor sax wala dàll yi muy sol wala yëre yi muy sol la romba xem ko fekkee ne kooku nitu yàlla la waxuñu ne amul malis ko xam ne borom alal la tedd lii yëpp doon nitu yàlla waaye jamono bi ñu toll nii rek dañ yaakaar ne nitu yàlla mooy ki nga xamante ne ku am la ku ñàkk rek ñuy yaakaar ne kooku doonul koo xamante ne ku am waaye xoolal yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi moom yàlla def na ko yeneen waaye ñi mu nekkoon am na ñoom ñoo ko ëppoon alal suñu kilifa yu baax yi ñoom fi jamono bi ñu nekkoon ñoom si ay braak lañ dëkkoon am ñoo xam ne nekkoon ak ñoom mais ñoo leen ëppoon alal fuuf waaye ñoom ñoo leen gënoon tedd parce que lu tax ragal yàlla bi nekkoon si ñoom kon su ko defee mbokk yi bu ñu xool alal bi ñu xool ki nga xamante ne moo gën a ragal yàlla waaw ñu ëpp si moom ñu jéem a góorgóorlu si wàll boobu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla gën ñu